أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki daaraay xam-xam ak yar ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañ yàlla boole defal jàmm dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy tuddewaaree fi koor te talaata june ak àllarba ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokkal oustaz Imam Faye mbokk yi ñu dellusiwaat rek ci li nga xamante ne ni moom mooy njëriñu koor xam nga yàlla subhanahu wa taala bi mu farataalee ci ñun koor ba noppi daf ko àndale ak njëriñ yoo xamante ne ni koor daf koy jëriñ ñi nga xamante ni ñoom ñooy woor njëriñ yooyu ba ca jëkk mooy li nga xam ne ni loolu la ko yàlla jàgleele boppam ndax xam nga ne jaamu yàlla yépp doomu aadama moo ko moom waaye nag koor yàlla subhanahu wa taala moo ko jagoo waaye moo ko moomale boppam moo daal di wax ne bépp jëf boo xam ne doomu aadama ma ngi koy jëf doomu aadama moo ko moom ba mu des koor mu ne man yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp daal di wax nag ne koor pakk la mooy day dox diggante nit ki ak lépp lu bon ak lépp lu muy ragal moo tax kenn ku wóor ci yéen nee na bu mu fo waaye bu mu njaaloo bu mu sëy fekkee nit dafa ñëw sax di ko tooñ lu mu bëgg koo dugal ci lu mu xamul na ko wax ne man de dama woor yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di giñ nag ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama loxo ma ngi ci sama bakkan ma ngi ci loxoom xet bi génne ci gémmiñ ak ki woor moo gën a neex fa yàlla ni xetug misk di wax ne ki woor day am ñaari mbégte benn mbégte bi buy wooree la koy am beneen mbégte bi bu dajee ak boroomam la koy am kon loolu nga xamee ci ne yàlla mooy fayal boppam koor waaye yàlla moom moo jàggoo koor moo ko moomal boppam kon loolu mooy premier source bi nga xam ne koor am na ko waaye ñaareel ba mooy asiyaamu sababun li duxulil janna koor dafay sabab ci nit ki dugg àjjana xam nga ne kuy dund ku nekk rek da nga dee te ku dee àjjana nga bëgg àjjana boobee nag bokk na ci la fay dugal nit ki mooy koor loolee la cay tegtal mooy wax ji nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko qaala alayhi salaatu wassalaam man amana billahi wa rasulihi wa aqaama salaata wa ata sakata wa saama ramadana kaana haqqan ala llahi an yudxiluhu al janna nee na képp koo xamante ne nii taxawal nga julli gannaaw ba nga gëmmee yàlla woor weeru koor joxe asaka nee na ku def loolu day àq la ci yàlla mu dugal la ëllëg ajana haajara fi sabilillahi aw jalasa fi ardihi ulqiya alati wulida fihi moo xam dafa gàddaay sax nag ci yoonu yàlla wala boog dafa toog ci suuf si nga xamante ne nii fa la juddoo waaye daal fu lu mu ci mën def rek ginnaaw gëm na yàlla taxawal julli joxe asaka woor weeru koor nee na am na ak ci yàlla pour yàlla dugal ko ajana mbokk yi ñaareelu wala ñetteelu point bi mooy koor day fegal nit ki li nga xamante ni mooy mbugalum bàmmeel asawmu wiqaayatu min al azab koor day tax ëllëg nit ki bu faatoo ba ñu dugal ko ci bàmmeel dana ko feggal mbugalum bàmmeel waaye tam dana ko feggal mbugalum sawara loola la cay tegtal mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ne asawmu junnatun yustajanu biha al abdu min an naar nee na koor pakk la boo xamante ne ni dafay feggal nit ki li nga xamante ni mooy mbugal ci sawara waaye li nga xam ne mooy mbugal ci bàmmeel waaye ñeenteel ba koor dafay tere dem nit ki sawara daf koy soril sawara lool ba du fa dugg sax ba ñu di ko fa mbugal asawmu xisnun maniun min an naar
loola la cay tegtal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man saama yawman fi sabilillahi baada allahu bi salikal yawmi xara jahannama an wajhi 70 xarifan nee na képp koo xamante ni woor nga donte benn bés la sax nga woor ko ngir yàlla nee na yàlla dana la soril ngir bés boobu tàngooru jahannama dana ko soril ci saxar kanam nee na juróom-ñaar fukki nawet mooy juróom-ñaar fukki at yàlla dana la ko soril lim bu tol noona distance bu tol noona yàlla dana la ko soril la nga xam ne mooy sawara kon koor dafay soril nit ki sawara waaye ba tey koor moo dajale mbooleem jëf yu baax yépp rek dafa daj ci koor deme ni ki tudd yàlla jàng alquran sikar saraxe yu baax yooyu yépp rek dafa daje ci koor moo tax mu ne asawmu jimaaw amalil xayri koor dafa dajale mboolem jëf yu baax yi loola la cay tegtal mooy xadis bi nga xam ne abi umamata moo ko nettali an abi umamata albahaliyu qaal ataytu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu murni bi amrin aqusu anka qaala alayka bi sawmi fa innahu la misla lahu abu umamata dafa wax ne dafa mës a dig ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy seet si nee na bi ñu waxtaanee ba muy bëgg a ñibbi mu daal di ko ne nag dama bëggoon nga digal ma loo xam ne danaa ci jàpp jële ko ci yow yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa ngi lay dénk nga bari looy woor ndax koor kat amul len lu ni mel koor amul len lu ni mel kon loolu la ko yéen bi sallallahu alayhi wa sallam digal kon koor dafa dajale mboolem yiw yi waaye ba tey koor sabab la boo xam ne dafay goreel nit ci sawara waaye ñaan ak koor itam dañ koy nangu ki woor ak ñaanam yàlla subhaanahu wa taala du ko delloo moo tax mu ne asawmu sababun lil itqi min an naar wa daawatu saaimi mustajabun loola la cay tegtal mooy yaqulu alayhi salaatu wassalaam inna allaha tabaraka wa taala atqaun fi kulli yawmin wa laylatin yaani fi ramadan wa inna li kulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin daawatun mustajabatun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla subhanahu wa taala dana bari lu ñu muy goreel ci guddi gu nekk ak ci bëccëg bu nekk ci weeru koor waaye bépp jullit itam ci guddi gi ci bëccëg gi yàlla subhanahu wa taala dana la ci nangul ñaan kon koor weeru nangu ñaan la Oustaz Abdoulahi Lo mi ngi koy wax démb ci yàlla ba muy wax Seydina Moussa ba ko Seydina Moussa di wax ndax am na kuma la gën a jege mu ne ko waaw ñi nga xam ne dañoo woor ci xeetu Seydina Muhammad de waxtu wa ñuy dog waxtu woobee kiiraay yépp dañu koy muri sama digganteeg ñoom ba ñu jege ma lool moo tax lu ñu ñaan foofa rek subhaanahu wa taala da leen koy may mbokk yi ba tey koor dafay joxe muñ waaye dafay dàq li nga xamante ne ni moom mooy jax-jaxuk seytaane gu muy jax-jaxal ci xolub nit ki wala mu di ko jax-jaxal ci am xelam loolu koor daf koy dàq waaye weeru muñ la te muñ ak payam moo di àjjana ëllëg loola la cay tegtal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sawmu shahri asabru wa salaasata ayaamin min kulli shahrin yushibna waxara sadri nee na woor weeru koor ak muñ la waaye woor ñetti fan ci weer wu ne dafay daaneel la nga xam ne mooy waxaru sadri wa huwa waswaasu seytaane moom mooy jax-jaxuk seytaane wa ma yusibu xalba insaani min xaysin wa kadarin ak lépp loo xam ne dafay tàbbi ci xolub nit ki ci am mer wala naqari deret wala énervé wala yu demee noonu yooyu yëpp koor daf koy dàq waaye ba tey koor nee na xisnun xasinun min asaabillahi nee na moom pak la boo xam ne nii bu fat la ci mbugulum yàlla subhanahu wa taala loolu la cay tegtal moo yómbi sallallahu alayhi wa sallam nee na asiyaamu junnatun wa xisnun xasinun min an naar nee na koor ab pak la waaye ab baaraas bu fat la
ci sawara waaye ba tey itam koor dafay fegal nit ki li nga xam ne mooy fitna ak li nga xam ne moo di ay ñaawteef yooyu yëpp koor da koy fegal nit ki loolu la cay tegtal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne fitnat rajuli fi ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukaffiruha asiyaamu wa salaatu wa sadaqatu wal amru bil maaruf wa nahyi anil munkar nee na fitnaay nit ki ci waa këram ci alalam ci boppam ci ay doomam ci ay dëkkandoom nee na fitna yu yëpp nga xam ne mën na am ci nit ki ci loolu nee na yii ñoo koy kafaara moo di woor ak julli ak saraxe ak digle lu baax ak tere lu bon yëpp nee na kafaara la ci fitnaay nit ki ci alalam ak njabootam ak ay doomam ak yu demee noonu kon koor yëpp daf koy def daa mu ne man lam yuxfar lahu fi ramadan fa huwa al xaasiru ku ñu jéggalul ci weeru koor nee na kooka day perte na wala la cay tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ataani jibrilun fa qaala ya muhammad man adraka ahada walidayhi fa maata fa daxala naara abadahu llahu qaala amin fa qultu amin qaala ya muhammad man adraka sahra ramadana fa maata fa lam yughfir lahu fa adxala naara fa abadahu llahu qul amin fa qultu amin qaala wa man sukirtu indahu fa lam yusalli alayka fa maata fa daxala naar fa abadahu llahu qul amin fa qultu amin nee na Jibril dafa mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ne képp koo xamante ni nii day dund naak ñaari way juróom ñu daal di dee mu dugg sawara te dund googa soreelu ko sawara nee na kooka perte na waxal amin nee na ma ne amin nee na mu ne ko kacares mooy ku fekk weeru koor te jéggaluñu ko mu dee dugg sawara te koor googa taxu teewu koo dugg sawara nee na kooka perte na waxal amin mu ne amin mu ne képp koo xamante ni nii dégg nañu tudd sama tur te julliwul ci man kooka itam bu duggee sawara nee na moo fa dugal boppam waxal amin nee ma wax amin kon nga gis ne koor kat dafay tax nit ki ñu jéggal ko ay bàkkaaram kon koor li mu làmboo bari na ci ay njëriñ moo tax Ali ibn Abi Talib waxoon ne bu fekkoon ne yàlla namoon naa mbugal xeet wi day du wàcce ci ñoom weeru koor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne law taallama ummati ma fi ramadan la tamannaw an yakuna sannata kulluha ramadan bu fekkoon xeet wi xamoon nañu li ci weeru koor kon danañu mébbat at mi yëpp nekk weeru koor kon weeru koor a ngi noonu di weeru bari ay njëriñ lool di weeru bari ay xéewal lool yal na yàlla dëppale ñoog njëriñi weeru koor yal na yàlla dëppale ñoog xéewali weeru koor kon xam naa fii la ñuy yëkkatee jataay bi incha allah ba ëllëg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. يا نور الهلال أقبل تعال